قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن. noo ngi sant mbooloo mi bu baax a baax te di leen mastawu di leen jéglu bu baax ci coono yi ak kaddu yi ñuy waxante ak ñoom te lépp dara waralu ko lu dul rek bëgg liggéey bi ñoŋ te sell mel noo xam ne dana sedd xolob kiñ koy defal loolu rek mooy jublaay kaddu yi ngeen doon dégg ci biir ak jubbanti yeeg leeral yi mooy li ko sabab waaye noo ngi ci jéglu bu baax a baax ci koo xam ne xëy na nañ waxe ak yow waruñu ko woon a waxe ak yow mbaa nañ jëfe ak yow waruñu ko woon a jëfe ak yow loola sëriñ bi nee na mi ngi ci jéglu mbooloo mépp te di leen sant waaye nag di ci toftal kàddu soññee di leen soññiwaat bu baax a baax ci liggéey bii nu xam ne mbooloo mii sëñ Mouhamadul Muntaqa defe naa ne daaw jéeg bi mu tàmbalee bisu xasida yi ca weeru Muharram wa bañ liggéey bi ba noppi ba jébbal ko moo tuddee mbooloo mi Fawaidu Darayni bindkati borom Touba ñu xam ne mbooloo mi noonu la tudd Fawaidu Darayni bindkati borom Touba noonu la ko sëñ Mouhamadou Mountakha tudde kon loolu la ko ñëpp xam yóbbaale ko te jàpp ko te doxe ci noonu yi leen la ci dolli ko mooy am mbooloo mu nosu ci doxinu jamono day laaj mu am lu lay boole ci mbooloo mi luy tax nga bokk ci mbooloo mi waaye waxtu wu liggéey bi mel ni amee rek nga ñëw yor loxo bu rafet ñëw rek toog ci mbooloo mi bind bu jeexee nga delluwaat ba bañ joxewaat ndigal loola baax na lool waaye ci doxinu jamono ak mbooloo niñ koy nose loolu taxul nga bokk ci mbooloo mi kon lay tax a bokk ci mbooloo mi mooy da ngay am bitaqa udwiya mooy carte de membre boo xam ne moom ngay adhéré ci mbooloo mi kon képp koo xam ne donte liggéey bi yaa ngi def lépp itam ci doxinu daayira lu mel nii coono ba na ngeen ko def buñ doon laaj dana nga di ko joxe te amu ko carte donte téeméeri dërëm lañ koy wecc ko na nga xam ne da ngay dimbali mbooloo mi waaye bokk goo ci mbooloo mi kon liy tax a bokk ci mbooloo mi lu mat a xam la lu mat a bàyyi xel la lu mat a sonne la te mooy aw carte de membre mel na ne nag daaw wala daaw jéeg bu ma jumul carte yi am na ci yuñ jotoon la liggéey waaye ci doxinu jamono danoo bëgg a dëppale carte yi ak fi jamono toll ba tax na jot nañoo liggéey ay carte ren sax yoo xam ne nii barki démb ak démb ci lañ ko liggéey waaye jampug liggéey bi ak liggéey bu bari bi tax na carte yi mi ngi fi waaye tàmbali gën koo jaay waaye ci jaay googu nag incha allahu taala ci lañ bëgg a jublu leeral leen ko ak yéen carte woowu incha allah kilifa yi xam naa danañ tënk njëg gi nu muy toll wala fekkee ne tënk nañ ko fi ñu jottali ma ko ma waxaale ko ñaari téeméer lañ wax ne kon moom la ñu wecc koo carte woowu yi léegi képp koo xam ne da ngaa bëgg a bokk ci biir mbooloo moomu Fawaidu Darayni incha allahu taala numéro yi mi bëgg a joxe na nga ci jàpp benn mbaa boo mënee jàpp yëpp nga jàpp ko te fas yéene ca woote suñ weesoo lii ak jàmm bañ nas ni ñuy jaayee carte wi bu ko defee boo ca wootee ña ngay jot daañu la leeral nooy def ba am carte wi mooy numéro yi muy bëgg a tudd 77 286 30 07 77 286 30 07 mooy numéro ndongo li di wax ak yéen Mouhamadou Ndiaye Assane ak 76 665 39 50 76 665 39 50 mooy numéro Serigne Khadim Diakhaté ak 76 239 77 59 76 239 77 59 mooy numéro Serigne Mbacke Sey ñetti numéro yooyu daal ku ca woote ku nekk daañu la leeralal yoon wi ngay jaar ba mën a am carte de membre ca na nga ko war a amee kon loolu na ko ñëpp yóbbaale bàyyi ko xel beneen bi ci def mooy jubluwaayu mbooloo mi nag
ñëpp war nañ koo xam du mbooloo moo xam ne rek dañuy toog ba dégg ndigalal sëñ bi ci nañ bind xasida wala nañ bisub xasida jàpp nañ ko ñu ñëw dajee rek toog bind dellooti ba déwénati déedéet mbooloo mi dafa war a liggéey lu am solo ci yoon wi ndax xam ngeen ne alquranul karim sax sunu borom dafa wax ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun noo ko wàcce waaye noo koy aar waaye ca aar googe daa caa bokk def ko ci ay dënn moom sunu borom yu ko wattu man koo bind an zahri ghaybin maanaam duñ ko gestu fenn ba bu kaamil yëpp bu ñu amutul woon benn kaamil man ngaa gis ay kaang yu la ko bindal moo koŋŋ nam wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara du ca manqué loola nag gannaaw aaruk sunu borom bu jàllee jullit bu nekk da nga caa am wàll mooy ci wattu ko ci mokkal ci bind ci lépp loo xam ne noonu la ñuy wattu alxuraan waaye noonu la xam-xam yëpp demee itam hadis looloo ko fi bàyyi mbindi Sëriñ Tuubaa yi itam loolu rek mooy li ko mën a ñoŋal moo ko fi mën a bàyyi ni sallallahu alayhi wa sallam amoon ay kataba ay bindkat ñu di leen tudd ci histoire sëriñ bi mu fiy nekk am ay bindkatam ñu mën leen tudd ci histoire bindkati Sëriñ Tuubaa yooyu ne daa war a wéy ba fu suñ borom yemale jamonoom te loola jàpp nañ ne mbooloo mii ñoo war a taxawa lool yi ndax yoon wi bam sosoo yàgg na waaye mbooloo mu nas nii tudde ko noonu yi ci turu xalif général des mourides te mooy Sëriñ Tuubaa loolu jàpp naa ne mi ngi dooraam ci mbooloo mi kon tawfiix la joo xam ne kon ku ne ku ca bokk ku ne war ngaa sant yàlla tañ fas yéenee loolu mu dox kon bokk na ci jubluwaay yi fexe ba nos mbooloo mi ci aw doxiin woo xam ne kenn ku nekk da nga xam ne saa su ndigal li ñëwee lii mooy sab liggéey fii ngay tàmbalee fii ngay yem doo jàll ci leneen ba liggéey bi di jaxasoo wala muy am perturbation loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax nos googu daa tàmbalee ci jënd carte yooyu beneen bi mooy ñu fas yéene kenn ku ne ci mbooloo mi war a fas yéene doon ab bindkatu borom Tuuba boo xam ne bu mucc ayib lay doon ba bu bindee ba noppi donte njuumte moom mënut a ñàkk waaye dana néew lool leel ku ne ci nun war na ko bàyyi xel loolu tax ma di ko waxee mooy sunu borom moo bind te yemalewut am na ñoo xam ne seeni loxo tabaarakallah foo ko seen xoolaat ko am na ñoo xam ne suñu borom nattoon na leen agguñu foofu waaye seen loxo rafet na am na ñoo xam ne suñu borom nattoon na leen seen loxo xaajagut àgg foofee kon bu boobaa ñooñee nga xam ne seeni loxo dañoo mel ne man seeni loxo xëy na àggagul foo xam ne fa lañ ko bëggee dëgg-dëgg ñooña buñ jàpp ne waruñoo mën a doon bind ko borom Tuuba te loolu mbooloo mi daa am xalaat yi ñooñii ñu fas leen tàggat ci wàllu bind tàggat mbooloo mi war naa liggéey ci loolu tàggat ay bindkati yoon wi yoo xam ne luñ bind ku ko gis na gongo loola mbooloo mi am na jubluwaay boobu kon kenn ku ne na jàpp ne même yow mi dàq bind ci mbooloo mi sax jàppal na bokk na ci ñi ñu war a tàggat kon boo melee la man mu ta wax loolu ne ko kenn ku ne bàyyi xel ci nun ñu fas yéene tàggat mbooloo mi loolu ab liggéey la yu ne ci sunu kanam yoo xam ne incha allahu taala jëwriñ ñi dañ ko nos nuñ cay doxe mbooloo mi dañ ca jot ba képp koo xam ne bëgg nga ñu tàggat la ca loolee ci wàllu mbindiin nga xam ne yoonu murit dafa am aaru boppam aar mbind jàpp naa ne mooy aar bi gën a riis ci yoonu murit mbind mag ñi fi ne woon kenn ku ne gis na nañ doon bindee ak aar bañ ci doon def table bi ñu jàkkaarloo la nga xam ne sëñ Massamba Mbacke moo ko bind gis nga léegi seen lépp loxo boppam ko def du machine du dara dessin yeeg mbind meeg lépp loxo boppam la ko doon defee noonu la sëñ Tuubaa amee woon ñoo xam ne ministre képp la ñuy liggéey ci këram gi am ñoo xam ne téer képp lañ am ñoo xam ne ay uude lañ am ñoo xam ne ay bindkat lañu am ñoo xam ne ay defarkat yu jaaxure lañu loolee nag daa war a sax mooy aarub yoonu murit daa war a sax te jàpp nañ ne mbooloo mi buñ taxawee ci loolu li jëm ci wàllu googu noonu mën nañ koo saxal ba mu doon luy jariñ yoon wi ndax xam ngeen ne xasida yi fi mu toll nii àgg na foo xam ne bari na luñ ci lu tasaaroo ba ñëpp jot ci wala ñi ëpp jot ci te bari na ci yoo xam ne ay yàq la bari na ci xasida yoo xam ne dañ koo askanel te sëñ bi bind ko am ñi askale keneen te sëñ bi ko bind loolu mat bàyyi xel la bari na xasida yoo xam ne moo ko tuddoon fii ñu bari dañ jàpp ne ndax yàgg dem nañ ba mokkal ko sax jàpp ne sëñ bi ko bind te bind ko daa joxe benn exemple rek kalaamun xadimun ñëpp daanaka mën na nga ne murid yëpp mokkal nañ ko te sëñ Tuubaa bind ko mi ngi ci mu jarrabaatu dayre bi ki ko bind moo fi jiitu sëñ bi ñett bayit yooyu
te yu bari yu mel noonu mi ngi ci yoo xam ne dañ koy tudd am ci yeneen yoo xam ne sax naa bayiti sëñ bi la waaye dëgëru fit rek ku mel ne man toog fee dajale bayit de ngir bëggoon xasida gu tënkoon nangam ci aaya sangam mbaa jumla sangam dajale bayit yëpp bayiti sëñ bi mu dajale ko te fekk sëñ bi nosewu ko noonu loolu it ak tooñ la nag kon mbooloo mi nañ jàpp ne loolu yi liggéey la boo xam ne ci seen kanam la ñoo ko war a taxawee te suñ ci góorgóorlu suñ borom mën nañ ciy dimbali ci barkeb sëriñ bi leen la ci dolli ko mooy xam ngeen ne mbooloo mi daanaka li ci ëpp fii Touba la fii ci Touba lañ nekk naam am na ay gan yu bàyyi koo Dakar am na ñu bàyyi koo Thiès am ñu bàyyi koo feneen ci région yi bëgg nañ fexe ba région bu nekk ñu am fa benn pharaon benn section boo xam ne ñoom it dañ leen di organiser ñu doon ay bindkat nekk foofa di bind te bind moom it du yem rek ci toog ba dégg ndigalal sëñ bi ne jàpp nañ bisu xasida yi ñuy bind waaye dañoo war a jàpp ne kenn ku ne ci noonu wala pharaon bu ne région bu nekk département bu nekk ña fa nekk di ay taalibe sëriñ bi war nañoo lañ leen organiser ñu doon ay bindkat di bindal yoon wi loolu kon mooy ñoŋal xasida yi mooy ñoŋal mbindum sëñ bi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax waaw te ñoom ñooy ñu fexe ba aju maanaam ñu adhéré ci Fawa Darayni muy mbooloo bi ñu aju ci nga xam ne fii mooy siège social bi waaye yeneen i ay front lay doon mooy ay section lay doon ak i sous section ñu aju lépp doxin wi ñu di ko doxale noonu yi loolu lañ ko bàyyi xel bu baax a baax ci mboolem région yëpp nag loolu incha allah liggéey bu ne sunu kanam boo xam ne ñi nga xam ne ñi ngi ci jataay bi wala ñuy dégg sunu kàddu te yeneen région yi nañ tàmbalee organiser loolu ca fa ñu nekk incha allah taala jokkoo ak jëwriñ yi daañu fexe ba ñëw fa mën a lëkkale mbooloo yooyu ñu doon menn mbooloo loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax beneen bi ci des mooy kenn ku ne ci nun muy bindkat yi bu ñu xaar rek maanaam tàggat googu ñu war a tàggat mbooloo mi ci wàllu bind kenn ku nekk na nga jéem a tàmbale ci sa bopp tàggatal sa bopp mbooloo mi mooy boo demee deel jël xasida koo jàpp mën nga ko bind nga di ko bind ko bindaat ndax saa so xam ngeen bind saa soo yàggee bind rek bu yàggee loxo bi gën a taaru gën a rafet loolu yi nañ ko bàyyi xel bu baax ab liggéey la boo xam ne ni kenn ku na koy def te def ko muy liggéeyu sëñ Tuubaa def ko muy liggéeyu sëriñ bi kenn ku ne ci nun di jéem di bind saa soo bindee rek jaaraat ca mën naa gën a rafet li nga njëkkoon a bind soo ca jaaraat da nga dem ba mujj bokk ci bindkat yi nga xam ne ay xattaat la ñuy doon ay bindkat li ñuy tudde ay calligraphe loolu kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax defe naa ne bu ma juumul yaakaar naa ne tomb yooyu lañ tënkoon war koo jottali mbooloo mi waaye daal li am solo mooy nañ bàyyi xel loolu ñuy wax muy wàllu carte de membre yi bu ko defee tomb yooyu nañ ko bàyyi xel muy wàllu carte de membre yi wax naa ni ñu war a fi ñu war a jaar ngir am ko mooy taxit nga bokk ci mbooloo mi wax naa it jubluwaay yi nga xam ne mbooloo mi am na ko te mu ne ci sunu kanam ñu war koo def ci biir mbooloo mi muy wàllu organisation beeg wàllu tàggat nit ñi ci mbind ak wàllu former ay section ci région yi ak département yi ak kenn ku ne itam fas yéene di tàggat sa bopp ci mbind balaa mbooloo mi agsi ci yow loolu kenn ku ne na ko bàyyi xel yóbbaale ko ñu xam ne na liggéey bu màgg la ñuy def ndax mbind mii bu ñu ko xeeb jàngkat ba toog ca baas ba yor micro di jàng lum jàng yow bindkat bi yaa ko bind kon bu yàqee jàppal na yaa yàq ndax am na jàngkat yoo xam ne liñ bind képp lañ ci la ñuy sukkandiku liñ bind képp jéemuñu wax ne nii la mel wala nii lañ ko waroon def waaye lañ bind ci la ñuy sukkandiku kon yow yaa war a jubal kon loolu lañ ko bàyyi xel bu baax a baax xam ne sëriñ bi ku doon bind radiyallahu taala anhu sëñ ji def naa doon na ko wax léegi ci suba nun fii nu toog ay clim noonu wër ay climatiseur sedd lool léeg-léeg ñu romb nu jox nu ay naan jox nu ay lekk ñu ànd ak sunu dal toogin wu jekk sol yére yi gën a jekk di bind na la neex ci sa sago moom nag fa mu ko doon binde mel na moom képp moo fa nekkoon kenn wéttaliwu ko taw bi di wàcc ci kawam noon yi di jëf ci moom li ñu man fitna yu ne suñu borom di ko teg noon yi di ko teg muy bind loo xam ne kenn mënu caa wàññi virgule kenn mënu caa yokk virgule wala axuttu xayra maa xat suuy baa la wax du ma bind lu jubut te ku wër mbindi boppam yi da nga xam ne lam bind lépp kenn mënu caa dolli virgule kenn mënu caa wàññi virgule ci ak dal goo xam ne nii lam waxoon rek waa ji doon yëkkati xasida ba yàgg kenn ca mag ñi bind ni
mu ne ko xanaa neex baatug kii yëkkati xasida yi moo la daaneel wala dégg arabu ki bind xasida yi waaye mu ne ko sama xasida yi fa ma ko doon binde keneen ku ñu fa yóbbu woon ku dul seen waa ji su talee wax dara lu ko fa jëlee lay wax waaye du doon tagg yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon booba xam ngeen ne metti woon te menn moom képp la woon menn moom dong kenn fekk ko ca nga xam ne coono bu mett la ci daj ci waxtu wu nekk taw bu di wàcc ci moom coono bu ne mu di ko daj kon bu nu yàlla taw féexalee ñu mën a jaara ci mbind moomee di ko ñoŋal di ko bind mu di fi des nekkal ko fi loola taw féexi suñu borom la ju mënu defal waaye du njàmbaar du liggéeyam nday dara mayewu ko taw féexi sëriñ bi la nañ ci góorgóorlu lu baax jàpp ko xëy na kàddu yi gudd na bari na waaye daal dañoo bëggoon rek soññente ak yéen ñu bàyyi loolu xel bu baax ba jëf balaa rafet day mat kon nañ xaar mat googu ba sëñ bi joxe ndigal wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن